jot boobu xam nga ban jot la ñu am Ousmane Sonko suba la war a wuyu ji Adji Sarr waaw Adji Sarr rew Adji Sarr nangam Adji Sarr ba mu deewee la ñoom existé tuñu parce que amuñu argument mënuñu wax booy Pastef fi nag loo leen bañ xam ni ñu cultivé wu lañ booy Pastef fi loo leen bañ xam ni li ñuy wax dañ koy teg ci argument dafa am fu ñu koy teg. Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. say dil di fen pour que mën a mbuboo influenceurs yi di jot ay chèque di dem ci ay bureau Pape Malick Ndiour ñu lay jox ngay téye di dem si ay Farba Ngom ñu leen di dajale ca permanence ba di génnee ay 7 millions di teg seeni loxo ak yeneen parrainage yi ngeen dem créer seeni parrainage fictif bind ba am 2000 wala 3000 parrainage yoo xamante ni dara du ci dëgg bind rek colonel Babs numéro nangam dajale fichier yi dem di ci dóor gars yi loolu ngeen fi nekkee woon ñun xam nañu lépp donc nag kon jiñ waa APR yépp mu ngi commencé feeñ Abdou am na ay républicain de yoo xamante ni lekk ñu dërëmu APR man sama baat ni poto sama loxo ca kaw am na sax yu ma lekk yoo xamante ni su affaire yi saltee ña ma ko lekkandool ña ma àndoon ña koy lekk ak fañ ko daan lekkee ak niñ ko doon lekkee lépp fii la ma fekkoon man du ma hypocrite du ma koo xamante ni gan laa ci réseau yi wala ba ñu taxaw salaamaaleykum maaleykum salaam rek commencé saaga bu dee buzz nga bëgg nag mën naa la fi jaaree may la buzz mais buzz bi dina wax xàtt ci yow ndax am na ñu làqu sama ginnaaw te sama coup de sifflet rek la ñuy xaar su ma leen woowoon léegi ñu taalandoo ñoom ñëpp TikTok fi foo tourné seen air yi ngeen di gis ñu taf ko ak seen leader bi ngeen yaakaar bu dee 50 millions yi nag dafa am groupe boo xamante ni dañ koo téye en mai di ko séddoo seen biir yàgg a def la ñuy def comme nañ ko daan defee jël ay turu influenceur di leen mbuboo di yóbbu seeni tur ci ministre yi ak DG ñu leen di jox ñuy jël di damm seen poos xam nañ leen te taalibe ci nga bokk yaay ndey gi yaay bopp bi yaay genn gi amul tur boo fi jëlul dajale yóbbu ñu jox la ay xaalis ñu yëg ko depuis ca 150 000 Marème Faye Sall ya weeru koor daawaati jéeg influenceur yëpp di dal sa kaw di takk sa kaw moment boobu man maa yoroon joué woon rôle sapeur pompier te preuve yi ñu ngeek man audio yi ñu ngeek man lépp mu ngeek man maa yoroon rôle sapeur pompier parce que ku ma xam ci loolu nga ma xam musuma toog fii di fi wax baat bu déplacé wala baat bu ñaaw man noonu laay doxee dugguma ci combat bi aussi pour 1000 francs dama ci dugg ak conviction lu ma ci dal ma endossé les responsabilités xam ni man la mais yow taalibe moment bi ngay encaissé fii 150 000 plus de 100 et quelques influenceurs si sa tur te benn influenceur jotul coow li bëri ci biir groupe bi ma fexe temporiser nit ñi waxtaan ak ñoom ba coow li jëmul kaw audio yeeg lépp mu ngeek man taal sama live nag di teg ay preuve benn par benn mën naa ko te xam naa niñ koy defee Farba Ngom ba mu leen di yóbbu ca permanence APR 23h ba 1h du matin ngeen fay xeex di génne ay jaas yi ñiy ànd ak seeni groupe bu bandi yow xeexal sa délégation bi nga indi ñu taxaw ci buntu bi yor ay jaas yi yor ay nangam lépp fii la ma fekkoon jour boobu som ba ñu génnee ba ñu teg ci table bi ak la fa xew yépp maa ngeeg dossier yi nii sama loxo amul dara lu ma ci rëcc mu ngi sama machine taal sama caméra génnee lépp démasqué leen benn par benn parce que ay hypocrite ngeen ay nitu intérêt ngeen soo leen di live doo leen live yéen kese da ngeen di taf photo Mame Mbaye Niang taf photo Macky Sall sàkketoo Macky Sall mais Mame Mbaye Niang ngeen gëm loolu am ngeen ci droit buñ leen joxee ay 500 milliards lekk leen am ngeen ci droit mais bu leen yóbbu turu colonel Babs bu leen yóbbu turu keneen koo xam bouclier bu leen yóbbu turu Abdou bu leen yóbbu turu kenn dem leen ak seen li nga xamante ni bu waa Pastef di taxaw naan influenceurs yi dañ leen di fay dëgg la dañoo généraliser rek dañoo juum ci ni ñuy waxee dañoo généraliser am na ñu fayul am na ay vrai républicain waaye am na si ay doomu xaraam yu mel ni taalibe mii escroc la moom muucukatu dret la
dama xam ay influenceurs yu doon défendre la république yu doon xeexal Macky Sall yu sonn billaahi bu ñu daan dem permanence ba man sama oto su ma ko taalee damay jaar Gàddaay jaar Pikine jaar Parcelles pour mën leen jël yab leen sama oto yóbbu leen parce que paas sax duñ ko am transport bu ñu demee foofu suñu demee ba yegg foofu ñu mel ni taalibe dañuy ànd ak benn groupe de personnes boo xamante ni ay bandi la ñuy doon ay 10 personnes jox leen ay armes fi ñuy génnee xaalis bi ak fu ñu war a séddoo ñoo ñëw ruube foofu jaxase fa ñu siif xaalis bi dem noonu lañ ko doon dundee loolu dafa visible dafa nekk lu ne fàng am na vidéo yu viraloon fii permanence ba chaise yi di naaw lépp di rajaxe foofu ñoom la ñoom ñii ñoo ko jiite woon jamono jooju parce que seen bopp lañ fi nekkal askan wi musu leen ñor Sénégal musu leen ñor ñoom ñëpp Adji Sarr daf la neen ay millionnaire ñoom ñëpp Adji Sarr tax nañu voyager ñoom ñëpp Adji Sarr tax na seen ceeb di niin bu dul woon Adji Sarr amuñu benn argument xoolal genre taalibe sujet verbe complément mënu ko def doo ko indil article mu am lu mu la ci wax amul temps même bu dee sa njàng soriwul sax nga dem di renseigner wu wala dugg Google pour di am looy xam bu nga xamante ni booy waxtaan sax débat d'idée nga mën di argumenter ñoom amuñu jot boobu xam nga ban jot la ñu am Ousmane Sonko suba la war a wuyu ji Adji Sarr waaw Adji Sarr rew Adji Sarr nangam Adji Sarr ba mu deewee la ñoom existé tuñu parce que amuñu argument mënuñu wax booy Pastef fi nag loo leen bañ xam ni ñu cultivé wu lañ booy Pastef fi loo leen bañ xam ni li ñuy wax dañ koy teg ci argument dafa am fu ñu koy teg donc nag am na ñu nekk APR ñoo